acca jërë ngeen jëf mbokk internet ci Wassare CB te ñoo ngi nuyu encore une fois ñoo ngi waat fii si buntu université fekkaat si waa Bidew Events donc comme ni ñu koy defee chaque jour wala chaque année bi mooy 3e édition bi tey nag ñu am si benn gan bu spécial muy sunu papa jàpp si lool loo xam ne social bi muy def wax rawatina tamit ñi mu nekkal moo xam ne ñoo bokk fu ñu dëkk ñu waa Diourbel muy sunu papa Souleymane Anne Ba salaamaaleykum père ñu ngi leen di. maaleykum salaam. bàyyi leen nga présenté wu. waaw man la Souleymane Anne Ba di responsable politique à Diourbel dëkk Diourbel effectivement di kontaan trop ci seen invitation bi tey di wax ne invitation bu ma honoré la parce que je pense que ay artistes ngeen daan invité depuis lors ci seen initiative bi ngeen def tey bu nekkee premier responsable politique bu ngeen invité forcément mu war ma honoré mais en tout cas di leen féliciter parce que initiative yu mel nii je le disais tantôt dañ ko war a pérenniser partout dans le pays c'est-à-dire que loolu mouvement citoyen parce que lii engagement citoyen la nga xool ne sa moroomu doomu aadama woor na ba ngoon mu war a dog amul lu mu dogee nga ñëw taxaw fexe ba heure dog bi nga jox ko lu mu dogee ngeen dajale ko ci seen propre initiative seeni fonds bopp te ngeen ay jeunes yoo xam ne da ngeen nekk ci yoon loolu ku leen ci jàppalewul vraiment nit ñëpp dañ cee war a jóg jàpp ci looloo tax man ma ñëw jàpp ci looloo tax ma ñëw fekk si leen. alors bëgg si ay jeunes yoo xam ne jóge nañ dëkk ak dëkk ñëw fii Dakar ak nu mu méttee jàng indi leen fi en plus ñëw tamit di def social mel nii boo mën conseil boo xam ne moo ngi leen jox ni muy doon. waaw conseil bi rek mooy continuer ci lii parce que li may wax toujours doomu aadama dafa war a liggéey nag du lekk jàng ba pare dem liggéey pour am xaalis liggéey da nga war a liggéey pour sa société parce que li ngeen di def nii loolu la politiciens yi waroon a def mooy yéen a ngi liggéeyal seen askan. ndax yemu leen rek ci lii xam naa li association bi di def yéen a ngi ci social dans les hôpitaux yéen a ngi ci social ci pauvres yi lii étape la rek ci li ngeen di liggéey parce que man yëg naa ko donc ay jeunes yu bari yu dajaloo nii ñii nekk ay étudiants ñii nekk ay professionnels ñii nekk ay parfois sax ñoo xamante ne ni xëy na nekkuñu sax ci même environnement ñoom ñëpp ñu daje donc lu am solo la en tout cas je vous félicite je vous encourage et je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui man ci la bokk. voilà ci la merci. ñu ngi lay fay bu baax a baax. alors tey noo gisee seen journée bi. bon journée bi je dirais comme ni ñu koy gisee saa su ne je pense que tey mooy le 16e jour di profiter wala di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew di nuyu internautes yi suivre la chaîne Wassare di leen nuyu yéen aussi di kontaan ci seen teewaat encore fii parce que à chaque fois yéen a ngi ñëw mais aussi tey dafa spécial parce que dañu am benn gan boo xam ne moom it dafa spécial muy suñu papa suñu mag. Souleymane Anne Ba yaakaar naa ne comme nu mu ko waxee sànq Bidew Events nag kenn dootu ko présenté te lii du tey lañ ko nekk di def on est à la 3e édition et cette année ñëpp gis nañ ne macha allah am na yokkute te aussi nit ñi nga xam ne nii bëgg nañ yokkute aussi ñu ngi ciy ñëwaat ba léegi waaw di wax ne rek ñun dañuy kontaan encore ci di teewaat fii ci buntu université Cheikh Anta Diop di joxe ay ndogu di ko partager ak képp ku nga xam ne sa wërsëg mu ngi ci. ndax ñiy jaar rek ñi ñëw di toog waa ASP AVC aussi nekk benn structure buy yëngatu ci wàllum santé ñëw fi tey aussi gunge si ñu comme daaw nuñ ko defee woon ren aussi ñu ñëw feddali seen kóllëre kon ça montre que ne affaire bi am na ñoom luñ ci gis nañ ne mu ngi leen di indil benn avancement. voilà di wax ne rek képp ku nga xam ne sentir nga ci sa bopp xëy na suñu papa mu ngi koy wax léegi nee na artistes yi lañ daan invité mais tëjaluñ suñ buntu kenn képp ku nga xam ne gis nga ne lii. luy jëmale dëkk bi kanam la gis nga ne lii luy dimbali ay nit la te dimbali ay nit ñor la kese ñun tëjaluñ suñu buntu kenn soo ñu contacter incha allah dinañ la ubbil noo ko bëggee rek incha allah dinañ ko doxalee noonu pour bañ a guddal yaakaar naa ne mën naa yem foofu bàyyi ñi nga xam ne mooy suñu gan yi tey waa ASP AVC ñu am luñ ci sànni incha allah jërëjëf. alors Khalil ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay. ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw man la Khalil nekk ci ASP AVC waaw nekk ci cellule com. voilà tey dañoo ñëwoon fii rek rond-point université pour distribuer ndogu comme niñ ko faral di defee ak waa Bidew Events. alors yéen la moo seen maanaam rôle tey si bis bi est-ce que yéen ñëw pour sensibiliser ni ñuy xool maanaam li ñuy lekkee wala la moo seen rôle exactement. waaw effectivement suñu rôle tey mooy dañoo ñëw pour sensibiliser parce que déjà boo ñu gisee ak suñu accoutrement rek
ça dit long. ASP AVC ñu ne la association sénégalaise de soutien aux patients et familles victimes d'AVC maanaam objectif association bi mooy dañuy ñëw pour tendre la perche à ces patients à ces familles voilà victimes d'AVC. parce que ku ci nekk ku ne xam na ni ki AVC bu la jàppee dalay paralyser loo bu la paralyser loo mën nga ci jëlee nu mu tudd décès mën nga ci dee donc bu fekkee ñaar yooyu peut-être benn am na ci donc ce qui veut dire que surtout bu fekkoon dans la famille yooyu yaa nekkoon le soutien de famille donc loolu bu la xasee ba arrivé tout est bloqué. waaw tout est bloqué léegi nag ñun loolu la ñu xool et puis il y avait des gens qui venaient en fait nous en parler de leur situation et puis ñu gis également leurs conditions de vie étaient tellement difficiles ñu ne pourquoi ne pas organiser ne pas créer une association d'où cette association ndaxte prise en charge bi c'est compliqué ah conditions de vie bi c'est compliqué et puis d'habitude ñu muy dal surtout léegi parce que bu ñuy xool à l'époque patron yi la daan dal ndaxte ñoom ñoo daan am accès ci yenn lekk yi mais léegi gis nañu ni ki day laal à toutes les tranches d'âge ak n'importe quelle catégorie bi nga nekk voilà moo tax ñu ñëw pour loolu mën a dimbali nit ñi léegi nag depuis boobu nag on a fait aussi une collaboration avec waa Bidew Events ñoom aussi ñu nekk ci benn kii bu baax structure bu baax di jàppale nit ñi également ñu gis ni peut-être ñu ñoo xaw a similaire par rapport ak lu ñuy def ñu pourquoi pas ne pas ñu collaborer ñi mën di def daaw defoon nañ ko ren tam également ñu ngi koy def te nit moom xam naa ni boo nekkee ci lu baax moom force lépp li nga bëgg a yàlla ci taxaw il faut toujours œuvrer pour Dieu à travers les hommes donc Bidew Events loolu la nekk di def ASP AVC aussi si loolu lañ nekk. merci beaucoup. ñu ngi leen di remercier waa Wassare TV ndaxte yéen aussi yéen a ngi apporter seen pierre à l'édifice ndaxte yéen a ngi ñëw communication lii dafa baax parce que mënoon nañu nekk suñu roqu toog tu vois. kenn du xam lu ñuy def mais le fait que yéen vous venez aussi ngeen di partager di publier affaires yi ñeneen ñu xamuloon ñi ngi xam ce qui se passe donc à travers ça ñu ngi leen di remercier aussi di leen ñaan yan la seen chaîne bi également gën a prospérer waa jaajëf. mention gras mooy sucré mooy salé. merci soxna si. waaleykum salaam. tur bi naka la. Ndak Faye. Ndak lu mooy sa rôle maanaam sa association bi. association bi da comme ñëpp rek maa ngi nuyu ñëpp d'abord. comme ñëpp ñi fi nekk dañuy def lu baax moo ñu tax a jóg di social di jox ñi nga xamante ne ñoom la dog di fekk ci yoon bi ndogu parce que ñun loolu dañu jàpp ne fierté la ci ñun nga nit woor nga ñëw fekk ko mu nekk ci yoon bi amul lu mu dogee nga yëkkati benn tàndarma sax jox ko tiyaaba yi ci am yow déjà xamuloo ko waxuma laa ngay def effort bàyyi sa ndogu kër ak yëpp ñëw ak gaay yi ànd ñun def lu baax moo ñu tax a jóg te képp koo xamante ne def lu baax moo la tax a jóg ubbil nañ la suñuy buntu nga xamante ne di nga ñëw sans problème nga ñëw fekk si ñu si luy baax li ñuy def si social bi ñuy def. est-ce que maanaam yéen en tant que jigéen yéenay defar ndogg yeeg yooyu noonu boo amee sa mbokk jigéen loolu di wax la léegi. si ñun ñoo koy defar ñun ñooy débrouiller wu di. dem c'est ngeen wóor defar loolu. non ñun dañ koy def ak mbégte moo tax duñu yëg sax métit bi peut-être que boo demee ba sa kër di nga toog nga ne ah sama lii mu ngi métti wala sama lii mais suñ koy def duñu sax yëg coono bi parce que dañ koy def ak mbégte ñun loolu la ñu xam Goney Diourbel loolu la ñu xam si lu baax si joxe ñam loolu la ñu xam. xam ñuy woor ba si yàgg làqu di lekk. genre bon xanaa ay ñoom Pape Sow des fois ñu laal affaire yi. ok merci beaucoup. merci. frère ñoo ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi leen di ziar. c'est Khadim Faye coordonnateur de la liste apte comme ni ñu koy waxee chaque jour rek fii presque on a fait des interviews chaque jour xam nga tey moom dañuy gàttal xam rek gars yi moom liggéey bi am na solo moo ngi gën a am doole chaque jour ñoo gis gars yi ngi gën a dolleeku comme ci liggéey bi ko gars yi defee moom xam nga chaque jour comme ni may wax rek suñ ne toujours suñ ne social xel yëpp day dem si étudiant surtout si weeru koor xam nga en étant étudiant boobu man mun naa cee wax quoi. parce que tey jii nii si biir campus bi yaay fa affaire yi foofu noonu day xaw a métti torop waaw day tar soo demee ay rang kilométrique nga fay fekk quoi loolu moo tax des fois sax da ngay gis étudiants yi ñoom dañuy obligé ñëw génn fii nii xam nga jël ndogu ba pare soo ko dem toog seen chambre mun a ndogu carrément xam nga kon loolu noonu yàlla rek moo leen mun a fay xam nga lii moom comme nuñ ko waxee rek daaw ba ren on a reçu pas mal de messages ya nga xamante ne ay messages d'encouragement la ay messages de yu lay gën a ñaax xam nga mooy loolu des fois da ngay gis sax ay nit ña nga xamante ne mosoo xam ne ñii ñoo ngi lay bàyyi xel quoi mais alors que ñoo ngi lay bàyyi xel ñu la dul xam sax à travers ci ndogu yi lañ lay xamee diw mooy loolu ça va diw affaire yooyu kon xam nga loolu fierté la quoi vraiment mooy loolu ñuy yokk ñaan gars yi seen taxawaay daal xam nga ñu ñëw jàpp parce que ñun moom suñu porte ñëpp lañ ko ubbil quoi. gars yi yëpp ñu tànk bawol yi nekk fii yëpp nag xam nga
ñoo ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ku ci mun a jàpp ci quoi. merci beaucoup. ok bon di rafetluwaat teewaayu ñëpp comme ni ko Khadim waxee sànq affaire yi gis nañ ne mi ngi màgg te 2 années yëpp passé doon mel ni mais à chaque année bu ñu ñëwee dañuy gis ne affaire yi mi ngi gën a jëm kanam donc gis nañ ne daal vraiment liggéey mi ngi fi pas-pas bi ngi fi te ku ñëw tamit foofu fi nga ñuy fekk donc tey di rafetluwaat aussi suñu teewaayu grand Souleymane Anne mi nga xam ne bàyyi na activité am yëpp bàyyi na itam yëpp ñu rejoindre ñu donc amuñ vraiment amuñ santam wax dëgg fa donc dañ koy bàyyi ak yàlla bi nga xam ne moom moo am sant mu fayal ñu ko waaw bu loolu weesoo am na yeneen activités yu fi war a amaat comme maa ngi la koy wax sànq je pense que le 10 le groupe Akhlou Brick war na fee ñëw le 13 le diwaan ji war na fee ñëw et on doit terminer ici le 18 ak le groupe Biddew bu bees bu loolu weesoo aussi dañuy dem Diourbel jeexalee ko fa Diourbel moom day nekk lu gën a yaatu waaw parce que fii malgré les moyens te dëkkuñ fi comme dëkkuwaay yi xat na aussi liñ bëgg a def dëgg-dëgg mënuñ ko fay def parce que buñ sañoon ay mbana la ñuy taal la ñuy teg di mu gën a yaatu mais xëy na faisabilité yi wax dëgg fa permettre wuñu ko mais Diourbel bu ñu fekkee ñu wan leen carrément ne ñëw na suñu fief te dinañ dugg ci ruq-ruqaat yëpp ci gox-goxaat yëpp wan leen ne carrément social bi ñu doon def kat di ko def Dakar xëy na contre temps moo ñu jàpp xëy na manque de temps moo ñu jàpp ak mën a ñëwaat ñàkk ba ñu ñëwaat Diourbel mais bu ñëwee dinañ xam ne carrément ñëw nañ donc voilà loolu laa moom lu may wax di rafetluwaat ñëpp di woowaat ñëpp ci liggéey bi képp nga xam ne daal foofu mënti nekk ni nga ñëw jàpp ci ñun on est open on est ouvert d'esprit on est open daal carrément amuñ sens interdit waaw donc ñëpp la ñuy woo ci liggéey di rafetluwaat aussi waa Wassare seen teewaay encore une fois de plus gis nañ ne à chaque fois bi ñu commencé ba léegi heure bu leen woowee ngeen ñëw donc amuñ seen fay donc kontaan nañ daal vraiment merci beaucoup vraiment jërëjëf